ci lolou deug bi nga wara deug la souligné man nga si yengal bop di fettu té nga delu fu deug né xol ak jikoy nit du jëm kessé wara matali wara né di te bëré pax té pax bu nekk mi nga lim fa wara sol jutaay nga ni afu police ñëwé yaay ki ndëk borbé gënuma la xam sa bop mais bu go ñu lay wax sa ñaawté message nga nebo fond la def ci son image nga gis sa fond dem bo di war di pont ci bép ton image gënt fo mer maîtriser contane continue ci lepp li may wax message bi war na jall même bu dé dama dacc ci ay tiax xaj bu lay wut ci def ne sin bu tax nga sebe sa bop nit bu lay fexel fi ak reuy lo do meuna jox sa bop ay kuko reuy lu ñu nit kuko tej lu ñu nit kuko liggey ñu nit te ne te ngi tok rek ni mik man li may waxal moy li nit te mënul leral fenn jëm tax mu bew ba xeb lu lepp te mënul bopam len nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nitel ndam lol xam nga ni mos wax ci lu am da nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nitel ndam lol xam nga ni mos wax ci lu am da lu ne di fexal morom nitel ne ni tay garabam delu don ko sa nam eh ni tay ngi ci do rafet xolam jamono soppi ko ba tay ni sel ko borom lu ne di fexal morom nitel ne ni tay garabam delu don ko sa nam eh ni tay ngi ci do rafet xolam jamono soppi ko ba tay ni sel ko borom top sa nafsu bakan li ngay def ni je m'en fous bis dina ñew nga bëgg tuub ñu la da nga joom ñaanal mu kudd da fan mi bëgg na mu jéfu baax di roy ñu baax exemple jëlal maam da baax bu ragal kenn ku dul ki ki sak ñepp fep gis nga ci bu touru foral bul fa bayyi pep mam bamba sol lu wex séré fal di sol lu ñuul loko guddek becc ak gudd jot jant cool melokanu jinn yeme bu nit dakk bepp min def melomanu alcorane de jema roy ci gën gi min def gina di tela te de tela yew jikoy julit gënd du lek besur donte mom de sax du nit yalla bari ke man yermane ci rahman min def tok ni day bakku yalla ki man dan jox jibril wacce kamil yenen di jangale ñu waron moxal bakhar banas ñu ñu tel lenen nit xam ni mos ni day dé setan gëm lu ko lu yalla téré ci ëpp day neex ñun ñu mos lu ko dekk ci ndialo ak fen agressé mbalo ndax ten reyna nit sacrifice di def lu yalla gën bañ bul di décourager fi ba tax nga jaay sa lèr amna ñuy tedd hôpital di fajo sen salaire yalla ay geej bu amul tefes ñoo ci bokk yam kila da xafé ba lap ci mom mo la ëpp jam nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nitel ndam lol xam nga ni mos wax ci lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nel wi xam nga ni li lu am la nitel ndam lol xam nga ni mos wax ci lu am la lu ne di fexel morom nitel ni ni tay garabam delu don ko sa nam eh ni tay ngi ci do rafet xolam jamono soppi ko ba tay ni sel ko borom lu nit di fexel morom nitam nit ni tay garabam delu don ko sa nam eh ni tay ngi ci do rafet xolam jamono soppi ko ba tay ni sel ko borom